laalante dafa bari façon ku nekk ak sa plaisir du dëgga kon nag soo amee sa góor mu ne la nampal ma suma kooy bi ak suma xóor yi loolu moom mooy tax ma am plaisir yow jabar ji defal ko ko waaw su ñëwaatee ne la foon ma si gémmiñ nga nampa suma ween yi loolu moom mooy tax ma am plaisir jabar ji def ko ndaxte jigéen dangay jonge bandi sadik waaw ndax gis ngeen sadik ak bandi mënuloo koo génnee si jonge ndax jigéen boo xam ne dafay ruus kooku du mun a jonge du mun a bandi du mun a sadik waaw waaye sadik ak jonge ak bandi yépp benn la waaw kon nag soo amee sa góor mu am loo xam ne loolu moom moo koy daaneel yow jabar ji def ko ndaxte am na góor ñoo xam ne xamuñ raayante xamuñ macante ñoom daal te dal rek ñu ñëw éeg waaw kon nag na affaire gi ne diggante góor ak jigéen la waaw dafa war a neex saf waaw jigéen ak bu nekkee jëkkëram dafa war a caga jël leen kersa gi ngeen teg ko ca mbalit ba te fas yéene sëy ak seen jëkkër yi wan leen seen bopp wane leen seen jonge wane leen seen bopp kat ndax xale góor yi jonge sax teewu leen ñàkk jonge moom musiba la bëgg naa ngeen jóg ci seen bopp jël leen seen kersa gi teg ko nële bu ngeen nekkee ci biir néeg bi yéen ak seen jëkkër kese wan leen ne ay jigéen ngeen te doonu leen ay góor kat nañ waxante dëgg boo demee ba kooku takk la ci farata yàlla sunnas Muhammad ñu ñëw ba ci biir néeg bi ngay jaay rus mu dem xooli xale bu la gën a jonge déedéet nag ma ne nga jonge laa la wax jongeel ba fu jonge yam ay aawo yaay ak ay aawo baaye ci yam nga doon aawo nga doon ñaareel moo ci yam boo nekkee sa jëkkër ci biir néeg bi jaay ko caga gu mat sëkk won ko ne jigéen nga kat dofoo dina jàpp la xamal lu ma la waxul nag doy na waar nañ ci débat wax leen ma ba xam dëggam déet tamit ñun fii dañ fi waxtaanee koy waxtaanee fi bajo lu ñu amee leneen luñ fi waxtaanee ko waaye pour le moment koy ak bajo ñoo fi nekk moo tax xoolal dama ko naan koy bajo dama koy sax def woy nga xam ne bu ma koy wax xool day génn naturellement nii comme kooku ni mu ko waxee ci commentaire yi olof moo ñaaw man olof laay làq de bis bu olof njaay changé tour bi man ma changé waxin ndax am na ñoo xamante ne dañuy seetaan samay vidéo dégguñu olof léegi yow boo jaarul ci digg bi ñoom ni ñuy comprendre li ngay wax te man bëgg naa ñëpp jàng ci li may wax c'est que man maa ciy jàng waxuma laa keneen yow mun naa cax ci olof yow mi dégg olof nga dégg ko waaye keneen ku déggul du ko comprendre moo tax ñëpp laa bëgg ñu jàng ci damay jaar ci digg bi ne koy bajo waaw ku mu neex nga toog seetaan ku mu neexul nag ci fou le camp nga bàyyi ñu bëgg a seetaan ndax ñun dañuy xappi fii xappi nees moo fi nekk xappi nees zéro stress laay dund te moom ngeen di dund par force ndax maa moom chaîne bi bu leen ko fàtte yéen bu leen ma sonal waaye nag yéen a ko tey kat à partir d'aujourd'hui là où je vous parle là actuellement considérez-moi comme votre éternel indiscipliné jàppale ne damaa réew ba saxe et tout ira bien sinon tout ira bien man moom maa ngi nii rek du ma changer du ma dellu ginnaaw foncé rek ba bis bu may ne bëll ci miir bi ma doogay dellu si waat te boobu moom yàlla na yéex bégee boote waaye ñun dañuy bégee boote ku mer coqam waaw yow mi mer sa coq demal xooli leneen ñun dañuy tàllal rek no stress cere dolli ñeex rek duñ bàyyi dara mu sedd tey moom sama yaram dafa tàng xam naa ne chaque jour sama yaram tàng waaye tey la loolu bugguma dara sedd dama bëgg koy di jóg bajo yi di tàng néegi laa bëgg ñu tàng jër bay laqe waaw buñ ko seddalan yeneen jours yi mën ngay ci am seq ak sa jëkkër waaye xam nga waaw dangay sonn coono semaine beeg yooyu mais samedi bi na mokk da na néeg bi dëbb leen ko ba mu tasaaroo bu leen bàyyi benn coin moo tax tey lenn laa andi comme thème tey position yi laa lay may position yi ngay utiliser sa biir néeg quelque rek laa la ciy may beneen yoon naa la andi yeneen vidéo bi laay bañ mu gudd position bi njëkk bi mooy bi nga xam ne boobu moom nin nañ ko da ngay tëdd ci kaw lal bi yow ku jigéen ki jaaxaan sa jëkkër ñëw yéeg sa kaw boobu day fay prix ñëw di soq bu yéegee sa kaw noonu yaa xam nga xaw a yëkkati sa tànk yi tuuti muy soq ci gënn bi waaw boobu danga koy sentir bu baax wala nga yëkkati sa tànk yi def ko ci cou bi nii ci baatam bi yaa xam boobu wala nga yëkkati sa tànk yi rek jàpp ko nii ci kaw boobu tam day fay prix wala sa jëkkër tëdd ci lal bi yow nga yéeg ci kawam waaw boobu tam day fay prix ndax danga koy sentir ci biir danga koy sentir soq bi day gën a mokk wala
sa jëkkër toog ci chaise moo tax néegi nañ ci def chaise table de parce que du kaw lal bi rek ngay demee di am rapport ak sa jëkkër wala sa jabar nañ ci def chaise ak table day fay prix ndax nga ciy jafandu sa jëkkër toog ci chaise bi yow nga ñëw yéeg ci kawam jàkkaarloog moom ngeen di soqante foofu toj foofu tam day fay prix de waa baax na wala ilaa sa jëkkër ni mu toogee ci chaise bi noonu nga changé position tourné wan ko ginnaaw di riita mbale ci chaise bi ay waay woy bande bàyyam waay ñu ne déeta ka waay nga ñëw sëpp ci table bi ci biir néeg bi sëpp wan sa jëkkër ginnaaw may ko xottu taat yi noonu mu ci waaw yaa ma gën a xam mu ciy dem ba bien buy xool xotti di yëngatu noonu loolu da koy excité da koy excité bul xam nu muy nu koy bi di mel maa subhanallah la muy yëg foofu ba lay gis nga yëngal sa taat yi noonu loolu ëpp na déedéet waay fii laay yem ndax vidéo bi sinon day gudd fii rek laay yem ndax position yi bu ngeen ko defee tey ci samedi bi moom guddi gi dina neex nañ neexal suñ guddi man moom maa ngi nii waaw lii dama ko def pour dem togg ji rek tey damay dem togg ji añ bu neex ndax waaw balaa muy taxaw foog mu fees moo tax jëkkër bu lekkee ba suur naan ba màndi ma lekk ba suur naan ba màndi guddi gi day jax duñ ko seddal ñun suñu daara seddul bëgguñu lu sedd ñun ñay tàng rek waaw. boo leen nekkee jëkkër ak jabar yéen a ngi sëy si farata ak sunna sa jëkkër mu ngi liggéey Monday ba Friday 24 hours jabar ji tam mu ngi liggéey Monday ba Friday 24 hours waaye Saturday sa jëkkër liggéeyut yow it liggéeyuloo yow jabar ji jëlal sa jëkkër nga futti ko ba mu set nga wat cokk yi dog we yi sanga sa jëkkër soo paree nga dugal ko sa biir cabinet waaye fekk nag lal nga sa darab bu weex tal ak sa sarbet bu weex tal jënd sa diw bu baax jàpp sa jëkkër massage yaramam bi massage ko soo paree nga defaral ko breakfast in bed waaye jëkkër bi tam bu la sa jabar defaree loolu deeloo ko njukkal sangal sa jabar massajal yaramam bi defaral ko breakfast in bed ndax néegi sëy li koy defar lu tuuti la waaw te jigéen dangay set de ñàkk a jom sa kanami góor rawatina nag góor bu set waaw set bi moom xoolal taamu naa ko ci waaw nga xaritoo ak nit ki boromam dem ba xam ne kii duulkat la soskat la fenkat la jaxasekat la boromam bàyyi la yow nga ne doo ko bàyyi yow duulkat bi li ma laa advice mooy comme que yow dañ laa liggéey si duul ak fen ak sos koolaatal kooku ne ko jaxa man de mënuma laa bàyyi yow suma nit nga suma diggante yow du tey ñëw naa sa kër weekend ngay tooga di yëkka di ma defaral teraanga di ma defaral loolu comme que yow dañ laa liggéey kañ defal loolu su boobaa xëj na kooku dina la baalal sax mu jëlaat la waaye yow nit ki bàyyi la nga ne doo ko bàyyi foo toog yaa ngi si deram bi di ko sosal di ko fenal yow lan la mbaa jaama te kooku ba léegi déggaluloo ko benn baat bu ñaaw kon nag yow xamal ne kooku pare na ci yow kon nit ki su paree ci yow pareel ci moom ñu bari dañ ma dee wax ne Ami Seen lan moo tax doo tontu gis nga tontu dafa war a am jom am maanaa am classe am dignity nekkul ne ku jóg rek ne Ami Seen rek ma jóg tararar hey su yàggee nit ñi dañ may téye dof waaw te man mënumaa nekk ci biir internet bii te kenn duma saaga wala kenn duma bindal lu ñaaw kon nga xam ne Ami Seen liggéeyut lan man may jeeg suma biir kër góor dëgga takama teg ma si biir këram ñaata ati sëy kon nag su ma demee ba war a tontu nit ki kooku war naa koo xoolaat ndax jar na ko wala jaru ko waaw ndax tontu xoolal waruta yomba tontu xoolal dafa war a am classe am maanaa am dignity waaw man koo xam ne dafay sangu ba set di jaagar-jaagari bugg a boppam kooku lay tontu waaye ñi ñoo xam ne suñ xëyee ñu toog si biir internet bii waaye caga nga waaye lii la man ma ñëw di leen tontu ëpp na man Ami Seen dama dee wax waxi caga te wallahi la azim duma caga te loolu kenn rek moo ma ko mun a seedeel mooy yàlla suñu borom ndaxte man damay jàngale di wax ci diggante góor ak jigéen moo tax ma ne jigéen dangay set nga bandi neex sadik mun sa góor su nekkee ak yow na sa góor kontaan yow it soo dekkee ak sa góor nga kontaan ñun xoolal ñun dañuy jàngale waaw waaye fii soo waxee bajo ak koy rek ñu naan lan diw moom caga la waxi caga rek la dee wax diw moom baaxut diw moom la le hey ñun dañuy jàngale ndax am na ñoo xam ne xamuñ waaye am na ñoo xam ne xam nañ
yéen lan la ah ku fi wax bajo ak koy rek ngeen di wax ne waaw diw moom cagala diw moom nangam diw moom lii ah ñun dañuy jàngale koo leen fi gisati mu toog on social media mu nekk góor nekk jigéen di wax ci diggante góor ak jigéen ci bajo ak koy kooku dafay jàngale ah moo tax ma ne na gémmiñ ñi set na lambe ñi set na noppa yi set na bakken yi set na boppa yi set ah na pokotaan yi set na taat yi set na bajo gi set lan la bàyyi leen nit ñi ah ku fi wax rek ngeen koy wax ne caga small draws big bodies reglel te du danga ne Ami Seen moo la mag ah te yow soo taxawee Ami Seen taxaw mu mel ni yow yaa ma jur kon yow war ngaa xam ne Ami Seen mii foyee wut boppam man foyeewu ma suma ndaw man dama fonk suma boppa bugga lu baax bugga lu set waaw di ñafe nag yaakaarewu ma ko ci kenn ku dul yàlla ak yonante bi waaw te gis ngeen Sweden fii kenn mënu ma fay xas waaw ndax man kenn du ma xaseele yow Ami Seen sa jëkkër moo la fi indi xaaruloo fi kay nga toppa xale bu góor bi kooku biiral la man loolu kenn du ma ko fi xasee waaw ñaareel bi mooy kenn du ma xasee ne Ami Seen dañ ko betta ak jëkkëri jàmbur wala Ami Seen dafa dugg ci benn bitik di sàcca wala Ami Seen moo fi leb nit mu bañ koo fay wala Ami Seen moo jural jëkkëram doom boo xam ne dafa xëy suba bi guddi jëkkëram di ko laaj kan moo jur doom bi kon nag man mii ngàcce ngaalaama waaw te gis nga yaram bu ñoo pampi ak yaram boo xam ne dafa foxa ba siditi yëpp dog boo ko ne jag danga koy xam man dama fonk suma boppa waaw moo tax ma ne small draws big bodies moytu ma bàyyi ma man aw ma sa jot comme que man maa la mag te yow soo taxawee bu mel ni yow yaay suma yaay seetaatal sa boppa waaw man bodies ak draws em laa ci dee sol waaye yow mi nga xam ne sa bodies yooyu ak sa draws yooyu mu ngi mel nii sama gaañi dafa am benn vidéo ma doon seetaan mu am koo xam ne moom mu ne ñun ñiy toog di wax bajoo koy ak ñi nga xam ne ñoom ñooy fecca di lumbal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xuloo di saagante mu ne ñun ñëpp dañ am mental problème ok waaye man musuma xam ne mental problème daf la dee puus ci ay fecca ak lumbal ak xuloo ak saaga ak waxi koy ak bajo kon loolu yëpp am na man de man seen caali jaaxle naa yéen daal ku xappi ngeen ne kooku dafa feebar ku noppi ngeen ne kooku xamul boppam yéen lan la mbaa jaama moo tax gis nga internet bi defal lu la neex ku la bëgg a baax na ku la bañ baax na waaye waxi suko aaya dinaa ko wax de leen di kattante nag ci biir wanag yi waaw ak seen jëkkër yi katt mi ci biir wanag bi dara daaxu ko de leen koy def waaye bu dee loolu moom moo tax ngeen de nit ñi dañ am mental problème kon fii xoolal ñun ñëpp am mental problème mbaa jaama yow te ngaa def sa def te nga bàyyi nit ñi ci seen jaaba yow ku wax nga ne kooku wirut kooku dafa feebar kooku dafa am mental problème am na góor ñoo xam ne dunduñ waaw ndax yow mënuloo am sa jabar sa jabar gaaw naa mer bari na xultu bari na wax ju sew gaaw naa gis boppam gaaw na laa tongoo soo waxee benn mu wax téeméer munta tooga munta bale salte na tayal na ba pare yow mayuloo sa jëkkër jaama ba pare suñu ñuy waxee nga naan waaw man jéeg laa man rek nii man rek na lay te fekk xoolal sa jëkkër kontaanut ci yow te gis ngeen zaari jigéen yooyu ñoo dee am jëkkër ju baax jëkkër bu sedda jëkkër joo xam ne xoolal du wax waaw waaye jabar ja bari saytaane bari problème bari coow yéen lan la si ñu ma ko sañ a wax gis ngeen jigéen soo xasee ba sëy dangay wàccee sa xol ngay neexal sa jëkkër di la neexal waaye yow su guddi bi jotee ngay kuppa sa jëkkër coow ba sa jëkkër su demee liggéeyi sax du yàkkamtee ñëw ci biir kër gi waaw ndax lan fitna wax guddi wax bëccëg ba pare soo toogee nga naan waaw man damay jóge man rek lii demal nga dem jóge si sa jëkkër waaw sa jëkkër a ngay dee moo tax ma ne góor ñu bari dee nañ mooy xale yu góor yi bañ bin waaw am na wa dawaa joom mi sax bañ ma ko waxee am na de dama xamul lii loo ciy bañ lii nga xam ne maam yee ko fi bàyyi lii xam ne xale bu jigéen bu ko takk rek am ay xottam yu baax ndigg lu dagg teg ko ci di rëgëj moom ci biir kër gi ak mise tam bu sexy mbaa def 2 pièces am mbaa def taatu neenam di juutoo ko wangeetu fu ne def lii nga ne yow bëggoo ko li héritage la yëfu maam la li ñoo ko moom suñu yëf la ñun jigéen lii suñu arme la
nga ne bëggoo ko pour lan bëggoo lii lii bruit bi déggal ma lii nga ne bëggoo ko yow bañ nga lu neex de yow am nga tuuti melokaan laa lay wax yow mii di ma seetaan te bëggoo lii wuy lii bàyyi ma waay jigéen ak bu nekkee jëkkëram dafa war a caga jël leen kersa gi ngeen teg ko ca mbalit ba te fas yéene sëy ak seen jëkkër yi wan leen seen bopp wane leen seen jonge wane leen seen bopp kat ndax xale góor yi jonge sax téewu leen ñàkk jonge moom musiba la bëgg naa ngeen jug ci seen bopp jël leen seen kersa gi teg ko nële bu ngeen nekkee ci biir néeg bi yéen ak seen jëkkër kese wan leen ne ay jigéen ngeen te doonu leen ay góor kat nañ waxante dëgg boo demee ba kooku takk la ci farata yàlla sunnas Muhammad ñu ñëw ba ci biir néeg bi ngay jaay rus mu dem xooli xale bu la gën a jonge déedéet nag ma ne nga jonge laa la wax jongeel ba fu jonge yam ay aawo yaay ak ay aawo baaye ci yam nga doon aawo nga doon ñaareel moo ci yam boo nekkee sa jëkkër ci biir néeg bi jaay ko caga gu mat sëkk won ko ne jigéen nga kat dofoo jinne jàpp la xamal lu ma la waxul nag doy na waar nañ ci débat wax leen ma ba xam dëggam déet tamit Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head. ñun fii dañ fi waxtaanee koy waxtaanee fi bajo lu ñu amee leneen luñ fi waxtaanee ko waaye pour le moment koy ak bajo ñoo fi nekk moo tax xoolal dama ko naan koy bajo dama koy sax def woy nga xam ne bu ma koy wax xool day génn naturellement nii comme kooku ni mu ko waxee ci commentaire yi olof moo ñaaw man olof laay làq de bis bu olof njaay changé tour bi man ma changé waxin ndax am na ñoo xamante ne dañuy seetaan samay vidéo dégguñu olof léegi yow boo jaarul ci digg bi ñoom ni ñuy comprendre li ngay wax te man bëgg naa ñëpp jàng ci li may wax c'est que man maa ciy jàng waxuma laa keneen yow mun naa cax ci olof yow mi dégg olof nga dégg ko waaye keneen ku déggul du ko comprendre moo tax ñëpp laa bëgg ñu jàng ci damay jaar ci digg bi ne koy bajo waaw ku mu neex nga toog seetaan ku mu neexul nag ci fous le camp nga bàyyi ñu bëgg a seetaan ndax ñun dañuy xappi fii xappi nees moo fi nekk xappi nees zéro stress laay dund te moom ngeen di dund par force ndax maa moom chaîne bi bu leen ko fàtte yéen bu leen ma sonal waaye nag yéen a ko tey kat à partir d'aujourd'hui là où je vous parle là actuellement considérez-moi comme votre éternel indiscipliné jàppale ne damaa réew ba saxe et tout ira bien sinon tout ira bien man moom maa ngi nii rek du ma changer du ma dellu ginnaaw foncé rek ba bis bu may ne bëll ci miir bi ma doogay dellu si waat te boobu moom yàlla na yéex bégee beauté waaye ñun dañuy bégee beauté ku mer coqam waaw yow mi mer sa coq demal xooli leneen ñun dañuy tàllal rek no stress cere dolli ñeex rek duñ bàyyi dara mu sedd tey moom sama yaram dafa tàng xam naa ne chaque jour sama yaram tàng waaye tey la loolu bëgguma dara sedd dama bëgg koy di jóg bajoy di tàng néegi laa bëgg ñu tàng jër bay laqe waaw buñ ko seddala yeneen jours yi mën ngay ci am seq ak sa jëkkër waaye xam nga waaw dangay sonn coono semaine beeg yooyu mais samedi bi na mokk la na néeg bi dëbb leen ko ba mu tasaaroo bu leen bàyyi benn coin moo tax tey lenn laa andi comme thème tey position yi laa lay may position yi ngay utiliser sa biir néeg quelque rek laa la ciy may beneen yoon naa la andi yeneen vidéo bi laay bañ mu gudd position bi njëkk bi mooy bi nga xam ne boobu moom nin nañ ko da ngay tëdd ci kaw lal bi yow ku jigéen ki jaaxaan sa jëkkër ñëw yéeg sa kaw boobu day fay prix ñëw di soq bu yéegee sa kaw noonu yaa xam nga xaw a yëkkati sa tànk yi tuuti muy soq ci gënn bi waaw boobu danga koy sentir bu baax wala nga yëkkati sa tànk yi def ko ci cou bi nii ci baatam bi yaa xam boobu wala nga yëkkati sa tànk yi rek jàpp ko nii ci kaw boobu tam day fay prix wala sa jëkkër tëdd ci lal bi yow nga yéeg ci kawam waaw boobu tam day fay prix ndax danga koy sentir ci biir danga koy sentir soq bi day gën a mokk wala ilaa
sa jëkkër toog ci chaise moo tax néegi nañ ci def chaise table de parce que du kaw lal bi rek ngay demee di am rapport ak sa jëkkër wala sa jabar nañ ci def chaise ak table day fay prix ndax nga ciy jafandu sa jëkkër toog ci chaise bi yow nga ñëw yéeg ci kawam jàkkaarloog moom ngeen di soqante foofu toj foofu tam day fay prix de waa baax na wala ilaa sa jëkkër ni mu toogee ci chaise bi noonu nga changé position tourné wan ko ginnaaw di riita mbale ci chaise bi ay waay woy bande bàyyam waay ñu la déeta ka waay nga ñëw sëpp ci table bi ci biir néeg bi sëpp wan sa jëkkër ginnaaw may ko xottu taat yi noonu mu ci waaw yaa ma gën a xam mu ciy dem ba bien buy xool xotti di yëngatu noonu loolu da koy excité da koy excité bul xam nu muy nu koy bi di mel maa subhanallah la muy yëg foofu bu lay gis nga yëngal sa taat yi noonu loolu ëpp na déedéet waay fii laay yem ndax vidéo bi sinon day gudd fii rek laay yem ndax position yi bu ngeen ko defee tey ci samedi bi moom guddi gi dina neex nañ neexal suñ guddi man moom maa ngi nii waaw lii dama ko def pour dem togg ji rek tey damay dem togg ji añ bu neex ndax waaw balaa saako balaa muy taxaw foog mu fees moo tax jëkkër bu lekkee ba suur naan ba màndi ma lekk ba suur naan ba màndi guddi gi day jax duñ ko seddal ñun suñu daara seddul bëgguñu lu sedd ñun ñooy tàng rek waaw. boo leen nekkee jëkkër ak jabar yéen a ngi sëy si farata ak sunna sa jëkkër mu ngi liggéey Monday ba Friday 24 hours jabar ji tam mu ngi liggéey Monday ba Friday 24 hours waaye Saturday sa jëkkër liggéeyut yow it liggéeyuloo yow jabar ji jëlal sa jëkkër nga futti ko ba mu set nga wat cokk yi dog we yi sanga sa jëkkër soo paree nga dugal ko sa biir cabinet waaye fekk nag lal nga sa darab bu weex tal ak sa sarbet bu weex tal jënd sa diw bu baax jàpp sa jëkkër massage yaramam bi massage ko soo paree nga defaral ko breakfast in bed waaye jëkkër bi tam bu la sa jabar defaree loolu deeloo ko njukkal sangal sa jabar massajal yaramam bi defaral ko breakfast in bed ndax néegi sëy li koy defar lu tuuti la waaw te jigéen dangay set de ñàkk jom sa kanami góor rawatina nag góor bu set waaw set bi moom xoolal taamu naa ko ci waaw nga xaritoo ak nit ki boromam dem ba xam ne kii duulkat la soskat la fenkat la jaxasekat la boromam bàyyi la yow nga ne doo ko bàyyi yow duulkat bi li ma laa advice mooy comme que yow dañ laa liggéey si duul ak fen ak sos koo laatal kooku ne ko janxa man de mënuma laa bàyyi yow suma nit nga suma diggante yow du tey ñëw naa sa kër weekend ngay tooga di yëkka di ma defaral teraanga di ma defaral loolu comme que yow dañ laa liggéey kañ defal loolu su boobaa xëj na kooku dina la baalal sax mu jëlaat la waaye yow nit ki bàyyi la nga ne doo ko bàyyi foo toog yaa ngi si deram bi di ko sosal di ko fenal yow lan la mbaa jaama te kooku ba léegi déggaluloo ko benn baat bu ñaaw kon nag yow xamal ne kooku pare na ci yow kon nit ki su paree ci yow pareel ci moom ñu bari dañ ma dee wax ne Ami Sène lan moo tax doo tontu gis nga tontu dafa war a am jom am maanaa am classe am dignity nekkul ne ku jóg rek ne Ami Sène rek ma jóg tararar hey su yàggee nit ñi dañ may téye dof waaw te man mënumaa nekk ci biir internet bii te kenn duma saaga wala kenn duma bindal lu ñaaw kon nga xam ne Ami Sène liggéeyut lan man may jeeg suma biir kër góor dëgga takama teg ma si biir këram ñaata ati sëy kon nag su ma demee ba war a tontu nit ki kooku war naa koo xoolaat ndax jar na ko wala jaru ko waaw ndax tontu xoolal waruta yomba tontu xoolal dafa war a am classe am maanaa am dignity waaw man koo xam ne dafay sangu ba set di jaagar-jaagari bugg a boppaam kooku lay tontu waaye ñi ñoo xam ne suñ xëyee ñu toog si biir internet bii waaye caga nga waaye lii la man ma ñëw di leen tontu ëpp na man Ami Sène dama dee wax waxi caga te wallahi la azim duma caga te loolu kenn rek moo ma ko mun a seedeel mooy yàlla suñu borom ndaxte man damay jàngale di wax ci diggante góor ak jigéen moo tax ma ne jigéen dangay set nga bandi neex sadik mun sa góor su nekkee ak yow na sa góor kontaan yow it soo dekkee ak sa góor nga kontaan ñun xoolal ñun dañuy jàngale waaw waaye fii soo waxee bajo ak koy rek ñu naan lan diw moom caga la waxi caga rek la dee wax diw moom baaxut diw moom la le hey ñun dañuy jàngale ndax am na ñoo xam ne xamuñ waaye am na ñoo xam ne xam nañ
yéen lan la ku fi wax bajo ak koy rek ngeen di wax ne waaw diw moom cagala diw moom nangam diw moom lii ñun dañuy jàngale koo leen fi gisati mu toog on social media mu nekk góor nekk jigéen di wax ci diggante góor ak jigéen ci bajo ak koy kooku dafay jàngale moo tax ma ne na gémmiñ yi set na lambe ñi set na noppa yi set na bakken yi set na boppa yi set na pokotaan yi set na taat yi set na bajo gi set lan la bàyyi leen nit ñi ku fi wax rek ngeen koy wax ne caga small draws big bodies reglel te du danga ne Ami Seen moo la mag te yow soo taxawee Ami Seen taxaw mu mel ni yow yaa ma jur kon yow war ngaa xam ne Ami Seen mii foyee wut boppam man foyeewu ma suma ndaw man dama fonk suma boppa bugga lu baax bugga lu set waaw di ñafe nag yaakaarewu ma ko ci kenn ku dul yàlla ak yonante bi waaw te gis ngeen Sweden fii kenn mënu ma fay xas waaw ndax man kenn du ma xasee ne yow Ami Seen sa jëkkër moo la fi indi xaaruloo fi kay nga toppa xale bu góor bi kooku biiral la man loolu kenn du ma ko fi xasee waaw ñaareel bi mooy kenn du ma xasee ne Ami Seen dañ ko betta ak jëkkëri jàmbur wala Ami Seen dafa dugg ci benn bitik di sàcca wala Ami Seen moo fi leb nit mu bañ koo fay wala Ami Seen moo jural jëkkëram doom boo xam ne dafa xëy suba bi guddi jëkkëram di ko laaj kan moo jur doom bi kon nag man mii ngàcce ngaalaama waaw te gis nga yaram bu ñoo pampi ak yaram boo xam ne dafa fox ba siditi yëpp dog boo ko ne jàkk danga koy xam man dama fonk suma boppa waaw moo tax ma ne small draws big bodies moytuma bàyyi ma man aw ma sa jot comme que man maa la mag te yow soo taxawee bu mel ni yow yaay suma yaay seetaatal sa boppa waaw man bodies ak draws em laa ci dee sol waaye yow mi nga xam ne sa bodies yooyu ak sa draws yooyu mu ngi mel nii sama gaañi dafa am benn vidéo bu ma doon seetaan mu am koo xam ne moom mu ne ñun ñiy toog di wax bajoo koy ak ñi nga xam ne ñoom ñooy fecca di lumbal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xuloo di saagante mu ne ñun ñëpp dañ am mental problème ok waaye man musuma xam ne mental problème daf la dee puus ci ay fecca ak lumbal ak xuloo ak saaga ak waxi koy ak bajo kon loolu yëpp am na man de man seen caali jaaxle naa yéen daal ku xappee ngeen ne kooku dafa feebar ku noppi ngeen ne kooku xamul boppam yéen lan la mbaa jaama moo tax gis nga internet bi defal lu la neex ku la bëgg a baax na ku la bañ baax na waaye waxi su ko dinaa ko wax de leen di kattante nag ci biir wanag yi waaw ak seen jëkkër yi katt mi ci biir wanag bi dara daaxu ko de leen koy def waaye bu dee loolu moom moo tax ngeen ne nit ñi dañ am mental problème kon fii xoolal ñun ñëpp am mental problème mbaa jaama yow te ngaa def sa def te nga bàyyi nit ñi ci seen jaaba yow ku wax nga ne kooku wirut kooku dafa feebar kooku dafa am mental problème am na góor ñoo xam ne dunduñ waaw ndax yow mënuloo am sa jabar sa jabar gaaw naa mer bari na xultu bari na wax ju sew gaaw naa gis boppam gaaw na laa tongoo soo waxee benn mu wax téeméer munta tooga munta bale salte na tayal na ba pare yow mayuloo sa jëkkër jaama ba pare suñu ñuy waxee nga naan waaw man jéeg laa man rek nii man rek na lay te fekk xoolal sa jëkkër kontaanut ci yow te gis ngeen zaari jigéen yooyu ñoo dee am jëkkër ju baax jëkkër bu sedda jëkkër joo xam ne xoolal du wax waaw waaye jabar ja bari saytaane bari problème bari coow yéen lan la si ñu ma ko sañ a wax gis ngeen jigéen soo xasee ba sëy dangay wàccee sa xol ngay neexal sa jëkkër di la neexal waaye yow su guddi bi jotee ngay kuppa sa jëkkër coow ba sa jëkkër su demee liggéeyi sax du yàkkamtee ñëw ci biir kër gi waaw ndax lan fitna wax guddi wax bëccëg ba pare soo toogee nga naan waaw man damay jóge man rek lii demal nga dem jóge si sa jëkkër waaw sa jëkkër a ngee dee moo tax ma ne góor ñu bari dee nañ